Ndiaga Dolé Arara waa Sokone kay demi-finale diggante Ndiaga Dolé ak Arara Sokone Arara sigal luk toog Ndiaga Dolé kene premier demi-finale kene ke ici à Bamlok poids léger mise 300 000 Arara Ndiaga quel combat monstrueux ici à Bamlok Arara sigal luk toog Ndiaga Dolé sigal luk toog Arara waaw dara amagul Ndiaga Dolé Arara dama ko jox Ndiaga Dada
demi-finale monsieur diggante Arara Sokone moom ak Ndiaga Dolé waaw Arara Sokone ne fa Ndiaga Dolé awa tokum demi-finale bu metti ñaari ponkal lañ ñaari borom doole lañ ndeysaan kon demi-finale bi fa mu metti bëri nañ 5 minutes mu jeex deuxième round baa ngi noonu ñun dañoo tax dañu ngi soog a dugg si ndeysaan Ndiaga Dolé yot na tànk Arara mais Arara rëcc na ko ni njom fo pelelum cey njom ñaal bo ambam loog laye ambam loog initiative fe mosa wa association njom ñaal keke nu mbina ndeysaan ça sera monumental ndeysaan njol Géant xey men Batim Fala xey men waaw Duba weke tamangatu aja Duba we Sat TV décider men wala Mbulum TV wala Ambam TV Sat TV ah non ene gare ege Cheikh Sat c'est non c'est à Dakar aca amateur ke partager live fe ndeysaan partager leen live bi diggante Ndiaga Dolé nen fa Arara Sokone awa tokum cey njom neke xaye ko ni njom ñaal waa Lori nañ dugg si lamb ji fees na del amateur yaa ngi fi Nas Bidao Jam ñaari champion yi daan nañ diggante Ndiaga ak Arara ndeysaan wara nañ 5 minutes mu jeex ñu bëri woon 5 minutes mu jeex Jay Faye Mbodj ak Ngondu waaw Ndiaga Dolé Arara ndeysaan waa tokum Arara doon na buubo Ndiaga imposé na ko Ndiaga imposé na Arara diggante Ndiaga ak Arara ngay bañ waaw final ba neex na demi-finale ba neex na Ndiaga Dolé Arara ñu may bëre waaw diggante Arara ak Ndiaga waaw